As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallam. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki As-Samadiyya waxtaane sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu lislaam te di leen ndokkeel ci liggéey bi di jiital ci nuyu ndokkeel yi sëriñ bi sëriñ Abdou Samad di rafetlu ay taxawaayam ci yëpp rek yu aju ci xamle sëriñ beek ba tax ñu mën koo jëriñoo njëriñ li nga xam ne moom rek moo tax mu ñëw fi ñu ngi ko jaajëfal suñu Murtada mi nga xam ne moo yor liggéey bi itam maa ngi teg sama nuyoo ci loxoom mu jot li ñu ko mboolem ñu nekk ci groupe bi. ginnaaw loolu nag tey lañ bëgg a tàmbali diwaanu naar yi di ko jéem a firi suñu kam kàttan jégalu nag borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ñoo nekk ci biir te xam ne as ndongo si jéemantu rek la. diwaan bi nag mi ngi tàmbalee ci xasida gi nga xam ne Cheikh Sidiya Baba moo ko def di ci tagg Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wala anhuma. xasida Cheikh Sidiya nag Cheikh Sidiya Baba ku ne xam ne diggante nag sëriñ bi te it lu mu ci wax mat naa jàpp ndax borom xam-xam la te ku sóobu woon yoonu yàlla la. te it ku dund ak sëriñ bi la ci jamono yu nekk ba tax na mu seere ci ba génn ci ay yoo xam ne njariñ la ci képp koo xam ne ab jullit nga ngir nga mën a jëriñoo sëriñ bi. xasida gi nag mi ngi ko tàmbalee ci as-Sayxu Ahmadu ni'matun awlaaha haasil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. mu ne Sayxu Ahmadu Bamba ni'matun xéewal la awlaaha goo xam ne méngale ne ko haasil xalaa'iqa yii mbindeef kullaha képp ci ñoom mawlaaha seen borom. Sëñ Tuubaa daal nee na xéewal la goo xam ne yàlla da koo baaxee mbindeef yi yëpp nag. du nit ñi dong de du nit ñi dong mbindeef yi moom lépp lu dul yàlla mbindeef la kon lépp lu dul yàlla rek Sëñ Tuubaa xéewal la ci yow ak ku mën a doon ak lu mën a doon. Cheikh Sidiya loolu la tàmbalee wax ji nga xam ne kon sëriñ bi njëriñam daa daj mbindeef yi yàlla yëpp mu ne fal hamdu sant ga lillahi ñeel na yàlla allazi yàlla mi nga xam ne naxmaahu xéewalem ga laa yastatihu du attan ibaaduhu jaamam yi ixsaaha ak takkam. mu ne xeeti cant yëpp ñeel na yàlla mi nga xam ne xéewalam jaam ñi mënuñu ko lim ndax bari bu mu bari ñu ko alquran waxee wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. mu daan ne sëñ bi talqaahu da nga dajeeg moom in rufi'at ndéem yëkkateef na raayatun ab raaya li majjin jëm ci tedd nga bi yaminihi ci ndeyjooram mutahallilan mbir muy aji békk wala mbir mu ngay aji békk yàlla xaaxaa koo xam dana dajeeg moom. nee na sëñ bi day fu ñu yëkkatee drapeau tedd nga muy folate ñëpp di xool loxo bu koy téye loxob sëriñ bi ngay gis mu téye drapeau boobee. bu ko defee yow mi sunu drapeau bi tey xaar ko téye nga am mbégte lool ci dajeeg sëñ bi mu téye drapeau bi. wa isaara a ndem gis na yow man ab bis makaarima ay tedd nga enradat yoo xam ne dëdd nañu fa mu sammi mun aji sax ak dogu la. mu sammin firi mi gën a dëppoog fii mooy raasiqul asmi ko sax ak dogu am na yeneen firi nag ku wéy ak dogu koo xam ne moom dara du ko delloo gannaaw ci lim dëgmal. mu tayammimun kuy aji jublu kubraha ba gën a mage ci ñoom
nee na sëñ bi day saa bu gisee tedd ngay jikko bëgg a wane ginnaaw da ngay gis mu dogu ba dab ko indi tedd ngay jikko ba nam gën a mate mu indi ko nam gën a mage. xam nga jikko yi mu jug jamono day dem yoonam, dañuy dem di wane ginnaaw di dem. bu ñu dem nag buñ amoon jëmm dañuy wàññiku di wàññiku ba des tuuti nag door a fa takki bagaasam dem. sëñ bi nag nee na fu mu gisee ak mbaax goo xam ne ñu ngi jug ci jamono da koy dab, bu ko dabee daal di koy dolliwaat. xam nga mbaax ga day wàññiku di wàññiku ba mujj des tuuti far dem, daal di koy dolliwaat ko ba mu toll nam tolloon, nam magee woon, nam mate woon. bu ko defee mu delloosiwaat ko. looloo tax mu yeesa jamonoom noonu la ko doon yeesale ba mujj diine ji daa mel ni rek ci jamonoom loo xam ne day door a bees, mel ni moo ko sos. li ko Sëñ Fallu waxee ne jaddada diina fa adha ka annahu xat banaahu. daa yeesal diine ji ba mel ni sax moom sëñ bi moo ko sanc far, moo ko tabax, ci moom la ko yàlla wàcc. kon loolu bi mu ñëwee jikko yu baax yi mu fekk ñuy takk seeni bagage ci dem daa dab yépp la ca manqué lépp mottaliwaat ko ba mat sëkk ba toll nam tolloon mu delloo siwaat ko tabax ci nag ay génération mbooloo mu dul jeex, def ko ci ay jëmm, def ko ci ay mbind, def ko ci yeneen ak yeneen yoo xam ne ay jagleel boroomam. mu ne maa dara musta lor ardan suuf ausan dat joo xam ne texeeleef na ko bi jawaabi jiwaari yi ci ak dëkkam an laa yekkoona ba muy bañ a nekk rabiuha lolleem ba asqaaha di ko màndal. sëñ bi day nee na suuf su mu dëkk, suuf soosa moom texe na, suuf soosa naat na, suuf soosa daray lor, daray bekkoor du fa nekk. ba da ngay jàpp ne loolu bi sax dañ mel ni am nawet rek, loolu bi sax dañ mel ne da ciy taw ni naat bi di naate, nee na loolu bi di naate. nee na loolu it bokk na ci ay jikkoom, ay melokaanam. ten saa dana fàtte alxufaatu way xaaraan ya bi bir rëppum ci seen njekk, seeni taraanga, awtaanaha seeni dëkk wala seeni réew. xataa taraa ba danañu gis ñoom way xaaraan yi max naa ku moo seen kër, max naa muy seen kër. max naa ku moo ci sëñ bi lay dellu, max naa nag ci mu faatu yee lay dellu. mu ne ñi nga xam ne ñooy xaaraan di wër lu ñuy am, bu ñëwee ci sëñ bi ba sëñ bi defal leen teraangaam yooyu, dañuy fàtte sax fan dëkkoon, dañuy fa bëgg a toog, duñ bëgg ñu beeti, ndax dañuy wóor ne lii moom mënuñu ko amati fenn. ba dañuy mujj gis ne sax kër sëñ bi daal moom lañ mujj soppi rek muy seen kër fenn benn yoon ñu far fi dëkk benn yoon. moo tax bu njaareem foo toll mbooloo mi da daan fu mas a nekk rek mbooloo mi day fees dell. yàlla xaa dana dajeeg jumaahum seeni mbooloo ngi bisirin ci am mbégte saadiqin muy aji dëggu faka annaha daanaka ñoom tonti yi dana leen jox maa la nga xam ne entaaha jox nañ ko. ñu ne sëñ bi saa bu mbooloo mi nga xam ne ñooy laaj ñëwee day génn dajeeg ñoom bég ci seen ñëw gi ñëw ci moom di laaj lool. mbégte mi day àgg sax ci day mel ni xam nga yow ki laaj si bu gisee ki muy laaj moom moo war a bég ne gis naa ko te kii kat koo gis sa aajo faju, waaye moom sëñ bi dañ ne ñoom lañ waroon a bég moom moo ko féetewoo. dañ mel ni daal mbégte mi ñuy laaj war a am moom mi joxe moom lay am, moom mel ni moom la ñuy jox daal. loolu nag tabe gu jéggi dayoo la. shahida seede na ak tawaa'ifu kuréel ya aj maxoona mboole seen bi kaw ni ci nekkam barrante aji baax kariman kuy aji tedd xaanitan kuy aji jaamu awwaaha kuy ab binniwaakon. binniwaakon nag mooy ab tuubaakon boo xamante ne dellu ci yàlla fu mu toll, àgg ci fu mu toll rek xolam day riir, dënnam day riir ngir jege gum jege boromam, yëg goo xam ne da ko yëg boromam, dellu gu muy dellu ci boromam. comme na Alxuraan wax ne inna Ibrahima la awwaahun xalim. mu ne min man doon na koo xam ne moom sëñ bi yaraa dana gis nafaal anaami jëriñ bindeef yi faridatan muy farata fii dëhrihi ci jamonoom wa zakirina ak way tudd ya allah yàlla. sëñ bi daal nee na moom jamonoom daa jàpp ne jëriñ bindeef yi farata la ci moom, ñii tudd yàlla yi tamit jëriñ leen farata la ci moom.
nim fonki farata moom sëñ bi ñi la fonke njëriñ mbindee fi nag gën naa yaatu nit ñi moo tax yonent bi daa doon yonent bi rek ci la rahmatan lil alamin ja yàlla yónni wala lu dul nga doon yërmaane ci mbindee fi yëpp kon moom foofu la taxawoon mu nekk farata ci moom yar daa dana gërëm isaa jarati ndem daw na al umuru mbir ya musalliman mbir mu muy aji wommatu ñaxañ man ngir ak xam bi am na ilahahu ci naka boroomam ajraha dawal na leen ñoom mbir ya nee na sëñ bi day gëm ab dogal yi nim ci meloon te Seex Sidi yéen mii nga xam ne biñu nekkee gànnaar xam ne moom lañ ko njëkk a booleel waaye gis nga daana seede na bokk na ci li gën a yéem ci sëñ bi mooy musta xam ci moom genn kàddu wala genn jëfin goo xam ne li nattu bi tar li jaar-jaar yi doy waar am na lum ci mën a réccu wala luñ ko ci mën a jame loolu lépp nag gëm yàlla gëm ab dogal nee na moom lu yàlla dogal rek da koy neex xam nga gërëm mooy kontaan da ciy kontaan xam ne kon weesu na martaba muñ xam nga muñ moom lu metti lañ koy def waaye kontaan nag lu neex ci yow lañ koy def nga xam ne yàlla dogal day neex ci moom waxuma la muñ ko waaye da ciy bëgg moo xéewal gu ko yàlla defal noonu la yamale lu waral loolu mooy day wommatu nangu xam ne lii kat kenn def ko ku dul yàlla lu mu tis moom gannaaw yàllaa ko def rek te yàllaa ma gën a yërëm ci sama bopp gën maa xam sama bopp kon loolu moom bànneex lay soppi ko ci moom kontaante lay soppi ko ci moom waaye du ci am benn jaaxle waaye benn naqar laa tax jubu déet mu yiir al asbaabu sabab ya an walif ko xaqiqatan ci dëgg-dëgg intaaxa ndéem gëlëm na fi zulumaati xaa ci seeni lëndëm ñoom sabab yi man ka nga xam ne taaxa gëlëm na nee na sëñ bi day ay sabab daaw ko yiir sabab yi bu fekkee am na ñoo xam ne moo leen ni gëlëmal ba leen lu yàlla dogal ñu ci gis ne lii ko sabab ak laa ko sabab moom doo mel toon noonu moom sabab daaw ko yiir lu am dee jàpp na yàlla sabab yi defuñu dara mayewuñ dara xañewuñ dara yàlla mooy maye yàllaay xañe looloo waral lu ko dal rek lu metti kontaan la ci am ndax danaan yàllaa ko def nga xam ne du gis ne benn sabab ko waral ñi ma ko teg wala ñaa wala déedéet gis nga ba nga wax sax ne jéggal naa noonu gis nga nam jëli saat siwaate ci loola en fawtaanil a'daa yi bayit ba jeex jéggal naa noonu yëpp lu tax ma jéggal leen yàllaa dox sama diggante ñoom mënuñu maa lor kon man yàlla moo meen damay gore ba la ma defal ñi ma bañ leen a topp dara ngir gërëmee ko moom yàlla delloo ko njukkal ak nangoo ko sama njaam sama diggante moom laa saala yàlla bu mu deñ mun xëllan di aji dotti bi xadarate ko ci sa màggaay alxayaa tawba te tannas samu dana bonni alxayraatu yiw ya min rayaaxaa ci seenu xet mu ne ko yow sëñ bi daal yàlla bu yàlla deñ di la sotti ay xéewal yoo xam ne day tasaaroo ay yiw di ci jóge di tasaaroo nit ñi di ko jariñoo ni ngelaw di tasaaroo daal di mën a yóbbu ak xet fu sore nee na ko yiw yooyu nay tasaaroo noonu fu ne mu mën faa àgg ñëpp mën laa jariñoo mu ne tasaxaa dana dox al ibaadu jaam yi ilaa ma aariba jëm ci ay aajo naxaw xoo jëm ci moom sëñ bi min amri dunya xaa ci mbirum seen adduna wa min uxraa ak ci seen mbiru àllaaxira mu ne jaam ñi day ñu ngi dox jëm ci sëñ bi luñ fay wuti xanaa diisi ko seeni aajo rek te aajo yi nag xam nañ ne sëñ bi moom aajo yi adduna ak aajo yi àllaaxira yi mbin jaam ñi am yëpp loo ko ci diisi rek mu faj ko loolu tax na ba ñun ñëpp a ngi walwali rek jëm ci sëñ bi xasida gi ci topp moom itam Cheikh Sidiya moo ko def wa xaala aydan fi masjidi wa xudu min naasi alayhi nee na wax na lii ci jàkkay sëñ bi ak dikk gi nit ñi dikk ci jàkka ji jàkkay njaareem ji mu ne masjidu seyxi jàkkay sëñ bi jaamiul barakaati aji boole ay barke la wa mahallul xayraati ca mooy barabu yiw ya wa raxamaati ak yërmande ya jàkkay sëñ bi day mbooleem luy xeeti barke mi mënees na ko amee ci jàkkay sëñ bi mënees na ko fàggoo mënees na ko faa amee boo ci dee dem di siyaaree ko julli luy barke rek mën nga ko faa jële
war na ñoo xam ne li ñu am lu ne jëlee nañ ko fa. barab la boo xam ne moom daa fees dell ak yiw booy dugg rek di tàmbalee root ci yiw yi daa fees dell ak yërmande yàlla booy dugg rek di tàmbalee yërmande yàlla tàmbalee sotti ko ci sa kaw ak di feeñ ci sa biir ak ci lépp. mu ne tux faru def na jéggal asayaatu ñaawteef ya fii ci jàkka ja wa yuutaa def na dikke zairuhu way siyaareem mu daa fal xasanaati lu ñu fuli yiw ya. jàkka ja day dem fa jàkka yi fi dugg fa dana tax yàlla jéggal la say ñaawteef. siyaare jàkka ja itam da nga ci jëlee tuyaaba joo xam ne nii day fulu day multiplier ba yaatu lool man laa jural ëllëg ay daraja yi kawe ak may yéene. mun a zu assasine boroomu fondement la mi na tuqaa ci ragal yàlla wa jidaarin tey ab tabax min saniil maarufi boo xam ne tukkee na ci jëfi njëkk wal makrumaati ak teraanga. jàkka jooju day ragal yàlla rek ko sos yàlla kese moo tax mu def ko fa muy tabax boo xam ne tabaxu liggéeyu teraanga lañ ko liggéey liggéeyu njëkk lañ ko liggéey liggéeyu teraanga lañ ko liggéey. amalun jëf la xaalisun ji aji sell li rabbil baraaya ñeel borom bindi fi ni yëtan ci yéene wala amaalu te jëf yi nag bi niyaati nekk nañ ci yéene ya. nee na sëñ bi liggéey gi mu liggéey jàkka ji yàlla kese moo tax mu def ko pas-pasam mooy jëmmi yàlla kese te nag yàlla liggéey bu mu mën a doon jëf ju mu mën a doon la nga ca pas rek la la cay jàppee lam la cay defal tamit ca pas-pas ba la koy lay réye ca lay tuutee waaye jëmmi tolluwaaye jëf ji moom yàlla du ci xool waaye pas-pas bi ko laal ak li tax nga di ko def ca la yàlla xool ca la fay ga di réye ca lay tuutee te nee na nag jëmmi jàkka ji moom sëñ bi yàlla kese moo tax mu def ko. ñaax ma amul moroom ma wallazi tàppuwaayu ka nga xam ne yurir dana namm xiyaaman ak taxaw aw koo fan wala li'tikaaf wa ñaamate amul moroom ma wal mu faati tàppuwaayu way xaaraan yi. nee na jàkka la joo xam ne day amul moroom ku bëgg a taxaw rek taxaw julli neex na koo defe lool te it am na ak nangu lool loo fa def yàlla nangul la ko. koo xam ne daa bëgg a sax ca jàkka ja taxaw jàkka ja loolu it neex na faa defe lool waaye koo xam ne day wut lu muy am itam na xam ne jàkka jaa ci gën a gaaw ñoom ci jàkka jaa ci gën a gaaw kon jàkka ji julli doon tax koo jóg ko jàkka ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek nga xam ne ñii laaj moo doon seen jëmuwaay ñi taxaw saxoo jàkka di yàlla ak seen borom mooy seen jëmuwaay ñi taxaw guddi ak di julli ak di tudd yàlla moo doon seen jëmukaay ñi sàkku xam-xam moo doon seen jëmukaay. mu ne in yakun dem dana nekk li salaati ñeel julli ga lillahi ngir yàlla baytan ab néeg foofu moom day baytun ab néeg la aydan ba tey li mas nas silaati ñeel ñaari may ya wala xéewal ya. bu fekkee jàkka day jullee tax ñu def ko te yàlla tax jàkkay sëñ bii jullee tax ñu def ko te yàlla tax waaye nag ni mu doonee ab jullikaay ni la doonee itam ab mayukaay nga xam du yem ci julli fa da ngay julli ba noppi aajo joo fa indaale ñu may la lu ko mën a fekk. xorifat xameef na li salaati ñeel julli ga fii ci moom waxootun ay waxtu wala tii ñeel na bii xayruha budul moom minal aw xaati ci waxtu ya. nee na xam nañ waxtu yoo xam ne moom jàkka ji julli lañ fay def waaye nag am na yeneen waxtu yoo xam ne nii du ci agri bu jullee ba noppi rek jàkka ji day tëjee ba julli jotaat déedéet bu jullee ba noppi julli gi jeex na léegi nag jàkka ji day doon ab xamlukaay day doon ab mayukaay day doon ak fajukaayu aajo. moo tax mu ne yuqbilu dana jublu annaasu nit ñi ndax waxoo jëm ci jàkka ji bi xuloo bim ci ay xol jamaat yoo xam ne boole nañu bay na niyatin diggante yéene astaati ñu di way tàqali ko. nee na nit ñi moo tax dañuy walwali rek jëm ci jàkka ja ñi jëm ci jàkka ja nag kenn ku ne ak la fa tax a dem rek ñii pas-pas bii moo leen fa yóbbu ñii pas-pas moo leen fa yóbbu mu daal di koy tafsil mooy tàqale ko. daan na firxatun ab kuréel la ngi nii taqsudu danañu jublu asalaata julli ga wa uxraa beneen kuréel la ngi nii innama sa'nu naka mbir ma indaha fa ñoom fi zakaati nekk na ci asaka ya. da nga gis gaa yoo xam ne moom julli rek leen tax a ñëw ci jàkka ji danañ ko fa am nañ ko bëgg ak seen ak nongoog barke ba
waaye da nga gis ñoo xam ne leen tax a ñëw ci jàkk ji mooy asaka yañ fay dajale di ko séddale waxtu wu nekk ak may yañ fay dajale di ko séddale waxtu wu nekk ak teraanga yaak may ya asina digal na allahu yàlla firtifaa'i buyootin ci yëkkati ay néeg sarufat yoo xam ne tedd nañu bismihi ci turam xalal abiyaati ci néeg yépp yàlla de moo digle ñu tabax ay tabaxal ko ay néeg ci kaw suuf néeg yooyu nag li leen tax a tedd mooy tudd gi ñu koy tuddee tudd gi ñu koy tudd yàlla moo tax néeg yooyu ñoo gën a màgg ci kaw suuf gisoo baytullaahil xaram fenn fu ne jàkk ja fa nekk mooy néegu bi yàlla foofa gannaaw la ñu tuddee yàlla nag te yàlla moom lépp gën a màgg lépp kon foofa moo gën a màgg fépp wa jaza yàlla na fay bi fii binaa'ihaa ci tabaxam bi bu yootin ci ay néeg tubtanaa yoo xam def na ko tabax lil bunaati ñeel way tabax ya fil jannaati àjjana nee na sëñ bi daal jàkka yim tabax yàlla na ko ci yàlla fay àjjana ji nga xam ne ku tabax jàkka moom la yàlla faya ndax yonent bi moo ne ku tabax jàkka ju toll ni kaafu fi tax suñ borom tabaxal leen yéen ne ci àjjana kon nag sëñ bi loolu mu def ci ay jàkka yëpp yàlla na ko suñ borom faya ci tabaxi àjjana la mu ne innama sayxu naka sëñ bi day ñaamatun xéewal la an ama goo xam ne xéewale na allahu yàlla bihaa ci moom ayatan mbir mu muy kiimaan minal ayaati ci kiimaan ya loolu waxoon na ko mu ne sëñ bi day xéewal la goo xam ne yàlla da ko baaxe jaam ñi rek lu yonent bi waxoon ne daal mu njërmbaane daaju yàlla baaxe jaam ñi sëñ bi itam loolu rek la doon waaye nee na sëñ bi itam da caa boole nag doon kiimaanu yàlla moom kiimaanu yàlla ci kiimaanu yàlla yi kiimaan nag mooy lu jaaxal ñëpp kenn mënu koo turwe amul nattukaay ci xel amul nattukaay ci ay benn jumtukaay maanaam ni yàlla manee sate peek yàlla kiimaan yàlla noonu lay mel moo tax sëriñ bi nga gis kenn mënu koo xam kenn mënu koo natt ay njëriñ ñoom foo ko natt gisoon ni si musaa wax place boo ko wutal mu fees jëmm joo ko xiyaas mu yées ko noonu rek la ko suñ borom def alimatuhu xam na ko al ibaadu jaam ñi sarxan ci penku wa xarban ak ci sowu sayidan mbir muy ab sang ronda adriha fa seeni taax-taax wal bu daati ak ñu dëkk ci àll bi way dëkk kaw gi nee na sëñ bi day jaam ñëpp ko xam waa penku bi waa sowu bi nag sang la boo xam ne ñu dëkk ca taax ga niñ ko xamee ñu dëkk ci kaw bi ne nañ ko xamee rawatina Mauritanie gii moom dañuy wax ne sëñ bi muttafaqun alayhi la fa maanaam ñëpp a ko xam te nongul ko lu waay sori rek ci penk beeg ci sow ba lu waay nekk ci biir taax ga lu waay nekk ca baadiya baag ca kaw ga sëriñ bi moom nee na xam nañ ko te Cheikh Sidi mii Mauritanie la lépp xam suuf sax xam nit ña xam dëkk yëpp min bu naatil jamili bokk na ci way tabax njëkk wan naasuti nit ñi fiihim nekk na ci ñoom xillatun ak néewal min wujoodi tilkal bunaati ci amuk yooyee tabax yooyee way tabax nee na sëñ bi daa bokk ci ñi tabax njëkk teraanga njëkk mooy teraanga te nit ñi nag néew na lool nga am ci ñi tabax njëkk waaye sëñ bi moom njëkk rek lay tabax fekk ko amul dara ci teraanga mu sol ko teraanga ba du ko jeexalati mu topp ko topp njabootam topp barabam loolu tabax njëkk fa la mën a yem mu ne sadaru gongiku nañ gongiku mooy bàyyikoo nañ anhu ca moom xaamidina mbir mu ñuy way sant kama yaxmadu ni ki muy sante jamul wurraadi mbooleem way rot yi wér dal furaati rotuk ndoxum léem ma ndox mu neex ma nee na day nit ñi day dañuy dem ci sëñ ba di fa bàyyi ko waaye ku fa dem ba jóge fa day sant rek ngay def ñi nga xam ne daal kuy root xam fa ndox mu neex nekk nga dem fa fekk fa ndox ma mu bari lool neex lool ma ngay sant ci am gi nga am li nga doon wut ku jóge ci sëñ bi rek la nga doon wut danga ko am ba sant rek ngay def mu ne xafisa yàlla na wattu allah yàlla nafsuhu bakkanam wa mulaahu ak ay kaweem
wa banihi ak ay doomam bi hifzihi ci wattoom nga wal banaati ak doom yu jigéen ya wa banihi ak doomam yu góoram min bi hifzihi ci wattoom nga moom yàlla wal banaati ak doom yu jigéen ya mu ne sëñ bi daal jëmmam ji yàlla na ko yàlla wattu sàmmal ñu ko yàggalal ñu ko fi waaye darajaam yu kawe yeeg mayam yu kawe yeeg yal nañu ko yàlla wattul sàmmal ñu ko waaye doomam yu góor yi ak doomam jigéen ñëpp yàlla na leen yàlla wattul wa bani baytihi ak néegu këram ba sax mooy ay sëtama rafi'i bay aji yëkkatiku jami'an boole seen nee na képp ko bokk ci ab néegam bi nga xam ne ñu yëkkatiku daraja lañ ñoom ñëpp nag waaye wa muridihi ak ay taalibeem sax képp koo xam ne sax lala boole moom mooy pas-pas nga doon ab taalibeem jébbalu ci moom wala nga jébbalu ci ku taq ci moom nee na maa ngi ñaan yàlla wattu la sàmm la min jami'al jihaati ci mboolem wàll yi ak foo mën a nekk nag waxabaaxu yàlla na may ko al ilahu buur ba qurrata aynin sedduk bët te mooy sedduk xol fil xayaati ci dund ga ak dunyaa ga gën a suufe wa tilkal xayaati ak googee dund demee ni bind mi nag xam naa mbindum ordinateur mi am na ay kii daal ndax dunyaa gi ki da ci def ak faa waaye xam naa loolu moom des na ko mën a xam nee daal moom sëñ bi yàlla na ko yàlla may xol bu sedd ci dundu adduna gi te may ko xol bu sedd